président Macky Sall àdduna bu mu la jay mukk. àdduna dafa am taarix am siira. boo demee ci siira, boo demee ci histoire àdduna bi ci gën a sori mooy Firawna ba yu ci mujjee nii kuñ ci mus a jay ba gëmloo ni am nga doole bu kenn amul rek rey nañ la. gis nga nguur kenn moomu ko, yàlla rek a ko moom te dafa am bakkan day jeex. ñii la wër dar la di la bàkk ak yu demee noonu ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi àndoon ak président Ablaye Wade di xeex contre toi te bis boo fi jógee ngay xam ni ñooy ay jaam, jéggal leen ma ci terme bi. dañoo bëgg nga delloo sa xel la ñu la yéene ñun mooy nga pare dem toog ni say morom. président Issoufou mi ngi Niger, kenn sonalu ko. président Buhari ak président Obasanjo kenn ñi ngi fii Nigéria. Guy Rawlings nekk na Ghana ba ni mu génnee àdduna. keneen ak keneen noonu, waxuma sax réewu tubaab yi, fii laa wax ci Afrique. lañ la yéene mooy nga génn dem toog jàpp sa ñàmbur di dox say soxla, wala su dee da ngay dem ci international nga dem. waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg si yow, ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. te plus ñu lay dugal plus sa situation est grave, parce que bu dee da ngaa dox ci ay néew pour génn wala pour essayer forcer toog ci réew mi, xamal ni sa mujj dina métti lool, dina jafe lool, te yéenewuñ la ko. ki la gëmloo ni nit ñi dañ laa jàppal dara bëgg laa fexeel wala di fay di waajal ay fayu, ñun amuñu jot boobu. xam nga ñun dañoo jàng ci yonent bi alayhi salaam, jàng ci nit ñu baax ñi. li ñu jàng mooy lan? bu xeex nooteel jotee kenn gënuñoo dëgër, kenn dàqu ñoo xeex. bu bañ injustice jotee kenn dàqu ñoo xeex. bu xeex ngir dëkk jotee kenn dàqu ñoo xeex. waaye bu ñu demee ba jekku la yonent bi defoon keroog bi mu ubbee Màkka, ñun loolu la ñu gëm. parce que ku ñu jox réew da nga war a jublu ci liggéey, da nga war a jublu ci tabax ak defar. waaye xëy su bu ngoon jot di wër kan laay tëj kaso, bokk na ci li tardel Sénégal ba fi mu toll nii. kon na nga delloo si sa xel xam ni ala kulli xaal nguur gi la yàlla doxoon jeex na. la ca des nag mooy daa am fu réew di toll, dafa am fu mbir di toll, ki mu concerné moo war a jël responsabilité am, faire preuve de grandeur. loolu rek lañu souhaité ci yow, souhaité ko ci sa njaboot. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.